بسم الإله فيني الأقدار يا الله سفي البقاء به لفيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وسيح وما لواءات لخفيك يا الله وجاتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما سعت في دنياك يا الله أنت رحيم الذي asalaamaaleykum mbokk yi teewlu seen télévision mag bi di Al Mouhty TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam delloo sant di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul waaye di yeesal sunu njëbbal ak sunu moomeel ci Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Mouhty di ñaan bu baax a baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalifa général ku murit yàlla yàggal ko fi lool ak mbooloo njabootu Serigne Touba gi yëpp waaye di ñaanal Serigne Abbas Mbacké xalifa Mame Thierno Birahim yàlla yàggal ko fi ak mboolem njabootu borom Daaru Mouhty gi yëpp di ñaanal ki mu jox kàddoom di Serigne Bassirou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khoudoss yàlla suñu borom yàggal ko fi bay yan bu mu yanu suñu borom téyel ko bay bépp yéene bu mu am ngir liggéey borom daaru yàlla kàttanal ko ci barki borom daaru di am mbégte loolu nag di teewaat fii seen télévision mag bi di Al Mouhty TV tey nag ñu am émission bu mag boo xam ni dañ ko taxawal fii tey waaye ñu am ci ay invité de marque ku ne xam na ni am na kuréel bu sosu Daaru Mouhty lu yàggul tudde seen bopp takku defar daaru am liggéey yu rëy yoo xam ni sumb nañ ko fi waaye am beneen liggéey bu rëy bu ñu sumbaat xam naa dañ ci duggaat suñu invité yi muy pompage bu ñu def ci dëkk bi ak poudre dëkk bi loolu xam naa ñu ne invité bu ñëwee dañ ci gën a yaatal di sant bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne ñu teewlu jamono yi ñoo ngi fii ci kër borom Daaru Mouhty di sant ñëpp di gërëm ñëpp xanaa bala may sori damay dalal sama invité yi monsieur Khalil Fall chargé de la communication ci kuréel gu mag doo di takku defar daaru waaye soxna Bintu Cissé Adja Bintu Cissé sama Adja bi nga xam ne màkk la jóge moom it di ku baax te yor wàllum social mi waaye li ma gën neex ñoom tamit ni ñu ñëwee moo am solo lool ñu def ba mu baax nag sañse yu rafet monsieur Fall ni nga sañse rafet na émission bi xam naa ne tey dana neex lool waaye sama jigéen di sama xarit Adja Bintu Cissé moom it ni mu solo rafet na kon bala ñuy sori dañuy dalal monsieur Khalifa jox ko kaddu mu nuyoo bu ñu paree jox Adja Fatou Bintu Cissé kaddu mu nuyoo ñu dugg ci émission bi monsieur Fall à vous la parole kaddu gaa ngi noonu. asalaamaaleykum suñu animateur Mohamed ñi ngi lay nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi nuyu mbokk taalibe yi di nuyu mbokk jullit yëpp kenn ku nekk ci turam ak ci santam di leen jox seen wàccuwaay di ñaanal suñu buntu ci Xaadimu Rasuul Serigne Mountakha Mbacké yàlla yàggal ko fi lool ba lépp lu mu naal mu àggale ko di ñaanal aussi suñu buntu ci borom Daaru Mouhty Serigne Abbas Mbacké yàlla yàggal ko fi lool Mbacké ba lépp li nga xamante si ni mi ngi koy mébétal liggéeyal borom daaru suñu borom may ko mu réaliser lépp tey nag ñu ngi fi teew en tant que le chargé de la communication bu takku defar daaru ñu dikk dalal ñu ci émission bu mag bi ci Al Mouhty TV ñu ànd ak liggéey bi suñu papa suñu xarit Mohamed Lam ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di xaar question yi nga xamante si ni moo tax ñu toog fii ñu gën ko leeral askan wi ñu xam ni moom li concept bi naan xam Cerno jot na lii daf ci nekk benn pàcc boo xam ne buñ ci gënee dugg ba ci biir danañ ko gën a yaatal donc pour l'instant ñu yamandi foofu rek di jox suñu naataango bi ñu àndal moom aussi mu def sa présentation merci. salaamaaleykum wa rahmatulahi yéen mbokk taalibe yi kenn ku nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant ginnaaw bi ma ñaanalee sëñ Mountakha Mbacké yàlla yàggal ko fi ba naal bi mu sumb yàlla may ko mu àggale ko si jàmm ak salaam ba naalaat yeneen i naal yu bëree bëri te àggale ko si jàmm ak salaam di nuyu tamit sëñ Abbas Mbacké mi nga xamante ni mooy suñu buntu ci Serigne Touba yàlla yàggal ko fi wéral ko yàggal taxawaay bi bu baax a baax di am contentement nag ci dalal bi ñu dalal ci émission bi man maa yore affaire sociale bi maanaam dimbalante yi di nuyu nag Mohamed Lam bu baax a baax moom tamit
di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi ba li nga xam ne nii moom la commencé mu am ci ndam lu rëy ci bàkk Cheikhul Khadim di nuyu tamit nag sama naataango bi Khalil Fall di ko nuyu di ko ziar bu baax a baax maa ngi lay bàyyi foofu ba ci kanam ba question yi gën a ñëw. jërëjëf monsieur Khalil Fall chargé de la communication bu Takku Defar Daaru jërëjëf Adjaratou Fatou Binetou Cissé moom it mu yor wàllum social wàllum dimbalante xam naa ni nuyu bi ko dégg xam ni waajal nañ émission bi waaye itam bala ñu door émission bi ñu nuyu sunu kilifa yi nga xam ñoom ñu seq liggéey bi mooy ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk bitim réew ñoom ñëpp di nuyu le coordonnateur Serigne Modou Mbacke moom Serigne Abbas ak ñu seqal liggéey bi ñëpp bawuñu kenn nag mboolem commission yëpp ñu ngi leen di nuyu waa bitim réew àdduna bépp ñu ngi leen nuyu ndax xam ngeen Takku Defar Daaru dafa wër àdduna bépp kon àdduna bépp ñu ngi seetaan fépp fu waay nekk daal ci àdduna bi ñu seetaan ñu ngi lay nuyu di la ziar xam naa ni sama question bu njëkk dama koy njëkkee ci Adjaratou Fatou Binetou Cissé Adjaratou Fatou Binetou jamono yi ñëpp ñu ngi dégg Takku Defar Daaru tey su ma doon laaj ki nga xam ne mi ngi ci dëkk bi mbaa mi ngi ci Sénégal di dégg Takku Defar Daaru te xamul luy Takku Defar Daaru yow mi nga xam ne laa indi tey nga bokk ci kuréel gi soo ko doon leeral Takku Defar Daaru pour mu comprendre ko lan mooy Takku Defar Daaru ak lan mooy seen objectif maanaam lan mooy seen yéene ci liggéey bi nga xam ne bëgg nañ ko liggéey Daaru Muxti. waaw Mouhamed jërëjëf ci sa question bi mooy Takku Defar Daaru Muxti yan objectif la am Takku Defar Daaru Muxti ñu ngi ko créé le 4 avril 2020 maanaam diir boobu daal juróomi weer la am te ñi ko créé mooy ñi nga xamante ni doomu Daaru Muxti yi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew di fa jànge ñi dafa liggéeyee ñoom ñoo xalaat initiative boobu nga xamante ni bëgg nañu defar seenu dëkk mu mel ne Paris la France wala mu dàq ko ci objectif boobu nag ci lañ jël liñ ci gën a bëgg mooy ci wàllu ndimbalante bi bëgg nañ ko cee defar bëgg nañ ci tamit di defar tamit ci affaire njàng meeg njàngale mi ak tamit bëgg nañ tamit di ci def tamit ci affaire wér-gu-yaram loolu mooy seen premier objectif bari na nag ay naal yu nga xamante ne ni yu bëree ñu ngi koy naal mais ñi ngi ñaan yàlla mi nga xamante ne mi dara tawut naal yooyu yàlla nañ ko yàlla commencé ndoo ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim àggale ko ci ak alhamdulilahi rabil alamin jërëjëf soxna Adja Fatou Binetou Cissé ci leeral yam solo yooyu ci kuréel gi ma ko woon laaj mooy Takku Defar Daaru seen objectif wax na ci bari ci wàllum njàng mi wax na ci wàllum paj mi wax na ci wàllum dimbalante mi waaye xam naa ni buñ dëggee ba ci biir xam nañ ni projet yi ëpp na loolu te loolu danañ ko gën a wane ci biir damay jël question bi jox monsieur Khalil Fall monsieur Khalil la même question laa lay posé Takku Defar Daaru ki nekk biir Daaru Muxti mbaa mu nekk biir Sénégal mbaa mu nekk ci bitti Sénégal dégg Takku Defar Daaru tey soo na ko doon expliquer lan mooy Takku Defar Daaru ak itam nag ndax ku ci bëgg a bokk fooy jaar ba bokk ci itam ndax boo ci bokkee da ngay am carte de membre ndax itam boo may carte membre ba pare da ngay koy cotiser loolu monsieur Fall bëgg nañ ko ñu leeraluñu ko ndax ñu bari ñu ngi dégg Takku Defar Daaru te xamuñu lan mooy suñu objectif dëgg-dëgg Adja Bintou ñëw na ci ay points mais itam des na yeneen points yoo xam ne dañu gën a leeral mais daal kii dégg kuréel gi te xamul kuréel gi nan la ci bokk yéen buntu lay jaar bokk ci bu ci bokkee ndax dafa war a am carte bu koy woneen bokk na ginnaaw bi mu amee carte ba pare ndax daf ko war a cotiser loolu bëgg nañ ci leer lu baax a baax monsieur Fall kon dañ ko jox kàddu gi mooy it mu leer lu baax a baax ci question ñu ko posé. jërëjëf sëñ Mouhamed ci question bi am na solo lool muy ki bëgg a bokk naka lay def ba bokk ak lan mooy Takku Defar Daaru loolu pour ñu expliquer ko dina yom soxna Bintu ñëw na ci sànq joxe na date de création bi muy le 4 avril 2020 ci lañ ko sos objectif bi nag mooy gis nañ Daaru Muxti xar kanamu Daaru Muxti war na changer ci secteur boo jël comme ni mu ko tuddee ci njàng mi ci wér-gu-yaram gi ci dimbalante bi ci dëkkuwaay yi ak mbedd yi yëpp donc ñun suñu objectif Takku Defar Daaru même objectif la ak Touba ca kanam Touba dafa jël bëtam teg ci Makka ñun ñu jël suñu bët teg ci Touba ndax ci diggante borom daaru ak sëñ Touba day neex a comprendre dañu bëgg lépp lu am Touba rek am Daaru Muxti kon képp ku comprendre démarche ak objectifu Touba ca kanam mooy objectifu Takku Defar Daaru Takku Defar Daaru nag boo ci bëggee bokk am na ay carte de membre comme ni nga ko waxee Mouhamed am na ay carte de membre yoo xamante si nii foo dem ci mbootaay dëkk boo dem am na ko fa teewal Takku Defar Daaru ñu ngi koy publicité ci Facebook bi kenn ku nekk joxe numéro de téléphone pour nga mën a am sa carte de membre mais aussi tamit am na ay carte barkeelu yoo xamante si nii aussi mbokk taalibe yi moom la ñuy jëfandikoo pour di indi seenu ñaq ak seenu liggéey ci Takku Defar Daaru
parce que bu ne takku defar daaru rek dañuy woo képp koo xamante si nii rek Daaru Muxti nga dëkk nga nekk Sénégal comme nga nekk bitim réew sax am nañ fa ay représentants yoo xam ne ñii ñi ngi Italie ñii ñi ngi Espagne ñii ñi ngi France pour que mbokki talibé yëpp mën a jàpp ci liggéey bi nga xamante si nii moom lañ bëgg liggéeyal borom Daaru Muxti. donc carte de membre yi wax naa ko wax naa tamit carte barkeel yi boo gisee tamit ñu ngi koy siiwal ñu ngi ciy waxtaan boo xamante si nii comme émission bii nga ñu dalal tey sëñ Mouhamed bokk na ci li tax nit ñi gën a xam liggéeyu takku defar daaru bokk na ci yeneen naal yoo xam ne naal nañ ko ci ay wàllum communication pour que doomu Daaru Muxti yëpp xam takku defar daaru fan la jëm ak fan la toll mais daal li ñu bëgg ak ñëpp xam ko rek muy objectif bu leer mooy képp ku gis Touba ca kanam ni muy doxee xamal ne takku defar daaru foofu la teg tànkam foofu la teg bëtam. donc yaakaar naa ne de façon très ramassée ñu xam ni rek Daaru Muxti dafa am foo xamante ni takku defar daaru foofu la ko bëgg a yóbbu bu ne defar am na looy sooxee tey jii bu ñu soñoon Daaru Muxti lu ci bëri dañuy indépendant lu ci bëri xar kanam gi day rafet lu ci bëri ci wàllum fajukaay yi am fajukaay yu mucc ayib maanaam bu ñu ko doon wax ci wàllum nasaraan mën na ni relever le plateau technique. ba nga xamante si nii suñu yaay yi suñu mbokk yi jigéen yi suñuy mucc ak yu ni mel dañuy gën a am tawféex donte tawféex gi mi ngi mais gën a am wàllum njàng mi takku defar daaru dugal ci loxoom ban xam ni mi ngi ci wàllum mbedd yi assainissement mbedd yi ñu takku defar daaru dugal ci loxoom te loolu pour ñu def ko foog képp ku dëkk Daaru Muxti képp koo xamante si nii borom Daaru Muxti nga yaakaar nga jàpp ci bokk ci jéem a xool couleur yi nga xamante si ni boo fa jaaree di nga mën a am sa carte membre ak carte barkeelu pour liggéey bi gën a ñoŋ kon ñu sëñ Mouhamed loolu laa amoon lu may tontu ci question boobu di xaaraat yeneen question yi jërëjëf. waaw di préciser rek sëñ Mouhamed muy am na ay cotisation mensuelle xam nga boo jëndee sa carte membre ba pare mooy wane ni bokk nga léegi nag am na ay cotisation bu fekkee ci réew mi nga nekk téeméeri dërëm la. su fekkee yaa ngi ci bitim réew ñaar téeméeri dërëm la donc maanaam lu jàppandi la waaw ca yemul foofu maanaam ku mën a def lu ko ëppit maanaam day gën a xéewale parce que am na ñoo xam doole yi tolloowul sëñ Mouhamed man mën na may def 1000 francs sëñ Mouhamed mën ngay def ñaari junni sëñ keneen mën naa def leneen ak leneen bu ko defee loolu moom day gën a kii mais am na ay cotisation mensuelle pour compléter question bi nga ma posé woon mais à part carte de membre nag am na ay cotisation mensuelle ca am na tamit benn logiciel boo xam ne ñu ngi koy programmer logiciel bi yow yaay wax naka nga bëgg a di barkeeloo maanaam bu fekkee di barkeelu weer wu ne 1000 francs moo lay arrangé nga wane ni loolu moo lay arrangé su fekkee maanaam ñetti weer yu ne wala juróom benn weer yu ne nga cotiser 6000 moo lay arrangé wala at mi yëpp nga cotiser 12000 moo lay arrangé yooyu yëpp ñu ngi ci bu ko defee mbokku taalibe bi kenn ku ci nekk catégorie sociale bi nga bokk di nga mën a joxe sa xéewal ca du indi benn jafe-jafe jërëjëf. jërëjëf monsieur Ibrahima Khalil Fall chargé de la communication ci kuréel gi di takku defar daaru xam naa li taxaw ñu indi la yàgg Adjaratou Bintou Cissé yéen a ngi koy matale macha allah ci réponse yi am solo yi waaye ñu ngi xootee nii kon mbokk mi nga xam ne mi ngi doon laaj luy takku defar daaru indi nañ ko lan mooy takku defar daaru ku ci bëgg a bokk monsieur Khalil Fall wax na fi ngay jaar am na carte membre boo war a am mais carte membre bi itam da nga ko war a daggal mensuellement téeméer bu dee biir Sénégal la bu dee biti réew nga dagg ñaar téeméer loolu yàq na question bu leer la wax na itam ay barkeel yoo xam ne itam boo joxe see bokk yaa xam noo mane am na ñoo xam ni ci seenu gëm sëñ Tuubaa ak fi seen poste toll bu ñu yoroon milliard joxe ko mais yow mi yor dërëm itam mbaa nga yor ñaar fukk bul xeeb xam ni itam liggéeyal sëriñ bi amul loo ci xeeb mbaa loo ci yéem waaye yow mi yor millions itam bu ko ci naay def xam ne ñun murid lu am sëñ Tuubaa moo ko defal monsieur Khalil Fall question yi leer na nañ te am na solo wax na itam takku defar daaru ci programme am wax nga ci wàllum njàng mi wax nga ci wàllum santé mi mais nga ñëw fu am solo ci wàllum assainissement xam naa ci foofu laay duggee sax ci journée yi nga xam ni takku defar daaru taxawal nañ ko muy ñeenti fan du 31 au 3 septembre loolu bëgg naa dugg ak Adjaratou Bintou Cissé ci journée yooyu mu ñëw nu ci lan mooy objectif journée yi bu ko defee boobu léegi daaru ñu ngi koy dégg journée yi kon tey ñun fii ci plateau bi ñëw ci émission bi ngeen nekk fii en direct ci Al Mokhti TV nga xam fi la lépp yi leere information bu bëgg ci wàllu liggéeyal maam Thierno Birahim rawatina takku defar daaru émission fi gën a gaaw yoon yi gën a gaaw Al Mokhti TV la kon damay jox kàddu gi Adjaratou Bintou Cissé mu leeruñu ci journée yi nga xam jàpp ngeen ko lan mooy objectif journée yi bu ko dañu doog dugg ci biir liggéey bi nga xam ne yéen koy jox dugg ci biir incha allah rabbi. waaw jërëjëf Mouhamed ci laaj bi nga ma laaj am naa ci contentement bu baax a baax journée yi ngay wax ni di 31 au 3 poudre dëkk bi la ñuy def
dëkk bi yëpp lañ bëgg a wër puudar ko rawatina fi nga xamante ni fi la taataayu ndox yi ak ñax mi nekk ndax foofu la yooyu di nekk foofu moom dañ ko nar a puudar dëkk bi yëpp ba mu egg buñ puudaree nag ba pare am na kuréel gi dana wax ne ku bëgg ñu pompel la sa kër da ngay joxe 5000 francs ñu pompel la soo inscrire ne dama bëgg ñu pompel ma joxe 5000 ñu ñëw pompel la sa kër ba mu baax nga xam ne yow moom da ngay taxalikoo ak moom 5000 nag boo gisee du pompe mais kuréel gi moo ci jël dugal loxoom ci biir bu baax a baax ndax pompe bi mi ngi bouteille bu ndaw bi rek mi ngi jar 14000 maanaam ñaari junni ak juróom-ñetti téeméer nga doog a jox service d'hygiène gasoil ba muy déplacé wu pour ñëw di la pompal léegi nag au lieu que nga def loolu yëpp kuréel gi mu ne day jël junni bi ak juróom-ñetti téeméer gàddoo ko jël essence bi nga xam ne nii moom la service d'hygiène di ñëw di pomper moom tamit mu gàddu ko ba léegi yow daal benn 5000 nga siy joxe 5000 boobu boo ko joxee dina la aar ci mu ñëw pompal la pour nga aaru si yooyu yaakaar naa nag joxe 5000 ñu pompal la nga aaru ci sibur bi moo gën ngay toog ba yooyu di la mat ngay dem hôpital yaakaar naa bu boobaa ordonnance bi dina gën a cher 5000. jërëjëf Adjaratou Fatou Binetou Cissé ci question bu am solo boobu réponse bu am solo bi plutôt laaj naa ko journée bi bu ne journée yi nag day ñeenti fan yoo xam ni Takku Defar Darou Mousty dafa am initiative pour poudre dëkk bi du ci am daf koy pomper kon Khalil Adjaratou Fatou Binetou Cissé ñëw na ci question bu am solo ndax ñu bëri ñu ngi doon wax naan pompage te xamuñu lu xew ñu bëri tey bi ñu pompé seen kër jënd nañ liquide bi ci 14000 francs mais Takku Defar Darou xam ni itam liggéeyal maam Thierno Birahim moo ko ñor liggéeyal Sëñ Abbas moo ko ñor dimbali taalibe yi moo ko ñor te gis nga li ñuy doog a door moo tax ndax 5 mois la magul mais ku ne gis na avancement yi mu def ku ne gis na jéego muy def ku ne gis na liggéey bu am solo bi mu def kon nag lu war a jar 14000 bu ñu la ko defalee 100000 ndimbal mënu koo weesu mais monsieur Khalifa loolu bala ma ci sori joxaat kàddu gi Adjaratou Fatou Binetou Cissé bëgg naa lu ma la ci laaj man mi bëgg a pompal sama kër tey bëgg service d'hygiène ñëw pompal ma jaar Takku Defar Darou Mouhty 5000 bi kan laa koy jox wala kan laay am na numéro ba ma war a woote wala fan laay jaar ban moom naa pompal sama kër. jërëjëf sëñ Mouhamed ci li nga wax maanaam dafa am solo lool parce que boo xoolee kuréel goo xam ne bi mu juddoo léegi juróomi weer la am mais xoolal doxin wi ci jëmbat garab yi ci jumaa ji xoolal doxin bi ci yéene ji mu am ci journée bi maanaam loo xam ne 14000 lay jar ak essence ba ca waroon a dem ñu laaj la ci 5000 francs subventionné li ci des loolu lépp pour mu gën di mën a yemb liggéey bi dox mooy kees yi faaw mbokk taalibe yi ñu koy teg ci boutique yi ci arrêt Jakarta yi ci arrêt Sereer yi ci daral gi mbokk taalibe di fa dugal seen i xéewal mbokk taalibe di dagg carte de membre yi ak addiyee ji ni joxe su ko defee ci la ñuy mën a jëlee en charge yooyu yëpp kon donc mbokk taalibe bi di ngeen gis njariñ li nga xamante si ni Takku Defar Darou moom la jugtee waaye Mouhamed pour rebondir ci question bi mooy ku bëgg a inscrire fan ngay jaar muy lu am solo Takku Defar Darou dafa organisé wu dafa am ay kuréel comme man ni ma bokkee commission communication kii bokk social dafa am ñoo xam ne ñoo yor organisation muy sëñ Moustapha Mbacké bu Bari ku bëgg inscrire ci sëñ am nay posters yoo xam taf nañ ko numéro bi mu ngi ci moom la ngay jaar su ko defee nga inscrire ñu daal di jël sa kër en compte parce que poudre bi ak pompage bi ñaari phase la parce que poudre bi moom mbedd daaru yi la ñuy poudre mais nag suñu point focal dañ ko accentuer ci fi taataay yi nekk ak fi ñax mi nekk bu ko defee yoo parce que ko de xam na ni yoo foofu lay juddoo su ko defee bu ñu leen faatee foofu rek duñ mën a dem ci feneen loolu mooy poudrage bi foofu moom amul inscription mais pompage yu kër bi nga xam ne nag liquide bi nit kee ko waroon a jëndal boppam laa kuréel gi dafa dikk daal koy subventionné nga xam ne 5000 ngay joxe ñoom ñooy def li ci des mais nag da ngay jaar ci commission organisation waa social daal koy subventionné ba nga xamante ni day oyof ci mbokku taalibe bi su ko defee ñun danañ bokk ci ñiy xeex si buru boo ko defee wax parce que nit ki su wéree ci lay mën a liggéey pour addiyam di gën a mën a ñoŋ nit ki su wéree ci la mën a gën a liggéeyal xalaatal sëñ bi joxeel dooleem sëñ bi kon donc Takku Defar Darou gis nga kon volet santé bi nga xam ne ñu ngi ko doon wax benn pàcc ngi noonu di ci commencé feeñ ci noonu lañ jëlee ci yeneen ak yeneen parce que am ñi ngi jëm tamit ci jëmbatum garab parce que yor nañ 600 garab yoo xamante si nii Mouhamed ku bëgg da ngay dem ci commission organisation boobu sëñ Moustapha encore nga dikk wax ko ni ko bëgg nga ñaari garab liñ ci sàkku nag mooy garab yi bu ñu la ko joxee moom da nga koy protéger nga def ko sa buntu bu ko defee daaru léegi dëkk bi naat kenn ku ne xar kanam bi changé bu ko defee loolu aussi dem day jëm ci wàllu environnement kon donc nga gis ni Takku Defar daal mi ngi ci volet yu bëri loolu aussi tamit dañ ko ci bëggoon a préciser waale bu baax a baax sëñ Mouhamed jërëjëf
jërëjëf monsieur Ibrahima Khalil Fall chargé de la communication ci leeral yu am solo yi jërëjëf Adjaratou Fatou Binetou Cissé moom it ci leeral yu am solo yi mu wax ci journée bi bég nañ lool ci taxawaay bi man damay wax ni takku defar daal lu mës a def neex na ma waaye bii dafa ma cee dàqal ndax dañ nekk ci jamonoy nawet te ku ne xam ne sibiru li muy rey ci àdduna di ko rey rawatina xale yi ak jigéen ñi wérul yi kon jàpp naa ni bu taxaw takku defar daaru amee initiative bu toll nii pompe dëkk bi poudre dëkk bi loolu jàpp naa ni li mën a xeex sibiru ci la bokk te sibiru nekk na ci feebar yi nga xam ni li muy gàllankoor ak di ko yàq ci àdduna bari na trop kon ñuy waxaat mention spéciale takku defar daaru noo ko woon sànq nag mënuñu waxte duñ tudd Serigne Modou Mbacke moom Serigne Abbas le coordinateur di ku baax waaye nag Serigne Modou équipe la àndal moom rek mënul def liggéey bi am na ñu ko jàppale moo ni ko wax nii commission yëpp nag ñu leen sant leen gërëm seen taxawaay muy social muy bépp boo commission boo xam ne yaa ngi biir takku defar daaru gis nañ sa liggéey wax nga ko sànq lu yàggul dara matul ñaari weer jëmal na fi junniy garab ak yu teg waxaat nga léegi ni juróom-benn téeméeri garab ñëw na te bëgg nañ ku ñëw jox la ñaari garab kon lan waxoon ni chaque maison deux arbres loolu initiative bi respecté na ko te ñëw na kon ñu ngi fàttaliwaat askan wi yëpp garab yi ku ci bëgg mën nga dem ci Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Modou Mbacke Bari boo fa demee mu jox la ci garab yi waaye monsieur Fall nga waxaat lu am solo garab yi bu ñu la ko joxee itam bëgguñu jox la ko rek nga ñëw sànni ko sa kër parce que kuy liggéey résultat nga bëgg garab gi dañu bëgg bu ñu la ko joxee tamit nga suuxat ko taxaw ko ba ëllëg itam mën nga toog say sët toog nga leen garab gi kat takku defar daaru ñoo ma ko joxoon loolu jàpp naa li tubaab di wax archive ak liggéey bu am solo loolu ci la bokk kon garab yi mi ngi Serigne Moustapha disponible na lu amaat solo moo di wax nga ci site yi bu ñuy pompé dafa am ay cible yu ñu am mooy ci taataay ak ñax yi ndax ku ne xam ne yooyu foofu lañuy juddoo te foofu lañuy màggee bu leen fekkee fi ñu juddoo nag ak fi ñu màggee faagagal leen duñ jot a génn ba dem ci kër yi loolee ñu ci sant bu baax baax service d'hygiène ci seen chef taxawaay bu am solo bi mu ci def ku ne gis na réalisation yi nga xam ne def na ko ak taxawaay bi kon ñu ngi koy wax mention spéciale waaye kon la ma bëggoon ñëw tamit ci monsieur Khalil Fall bëggoon nañ ñu ñëw ci dëkk bi dañ fi gis ay couleurs yu bëri te kuréel yëpp liggéeyal borom daaru naam moo leen tax a jóg mais suñu gis-gis dañu jàpp ne tey ñoom bu kuréel yi bu ñu fexoon ba nekk fédération ñëw donte am na ñoo xam ñi ngi woon ci yenn kuréel ñëw leen fekk si tey takku defar daaru bu liggéey bi dee benn bëgg-bëgg di benn gëm-gëm gi benn tey ban appel ngay lancé ñi nga xam ne ñi ngay gineen kuréel te lépp borom daaru tax koo jóg yow ban gis-gis nga ci am tey su ma leen posé question bi loolu mën naa ko tàmbalee ci sama jigéen Adjaratou Fatou Binetou Cissé ndax nit la koo xam ni yàgg na ci dëkk bi te lépp loo xam ne lu liggéey ci dëkk bi la boo gëstoo gis ko ci kon mention spéciale une femme battante di koo xam ni à chaque fois mi ngi ci service borom daaru Adjaratou Fatou Binetou kuréel yi bari na tey lan nga gis ni tey moo solution bi gënoon ci kuréel yi pour ñu gën a liggéey bi gën ko améliorer mu gën a am solo. waaw jërëjëf Mouhamed bonne question sa question bi macha allah am na maanaam man dama jàpp ne bu fekkente ne ñun ñëpp defar daaru rek moo ñu yitteel ñun ñëpp xar kanamu daaru changé rek moo ñu yitteel man jàpp naa ne ñun ñëpp war nañoo mën a def benn fédération ñun ñëpp ñu ànd liggéeyal borom daaru ndaxte lu kenn mën fukk ko dàq te ñun ñëpp buñ futeekoo tàllalante loxo jàppalante te xam ne borom daaru rek moo ñu ñor bu boobaa yaakaar naa ne lépp lu ñu bëgg dinañ ko am te lépp lu ñu sumb dinañ ko daan mais bu fekkente ne dañoo coqate ne jàpp ma ne loolu dinañ mën a daan parce que Touba ca kanam gee doo dégg Touba ca kanam rek ngay dégg amaatul beneen secteur bu ca am ñun ñëpp a àndandoo jàpp doon takk doon benn say di liggéey ngir seen dëkk jëm kanam noonee ñu def nag waruñu ñu koo dàq ndaxte sëñ Touba neewoon na maam Thierno lépp lu am Touba dina ñëw daaru incha allah kon nag noonee ñu def ñun noonu lañu waroon a def ñun ñëpp tàllal na nag suñu loxo ñëpp ubbil nañ suñuy buntu ñëpp tàllal nañ kenn xeebuñu kenn xeebuñu xelu kenn xeebuñu Masamba nii ma Demba kon dama bëggoon ñun ñëpp daal ñu jàppandoo dóorandoo di xàccandoo di dóorandoo ngir liggéey bi jëm kanam sëñ Mohamed. jërëjëf Adjaratou Fatou Binetou Cissé ci taxawaay bu am solo boobu mu leeral ci kuréel yi nga xam ni ñu ngi daaru yéen seen i yëpp nekk liggéey borom daaru wax na yéeneem waaye monsieur Ibrahima Khalil Fall itam su ma la posé une question boobu ci kuréel yi nga xam ñi ngi daaru tey di liggéeyal borom daaru mu mel diversité daf ci am ku ne am foo nekk ci ruq di fa liggéeyal yàlla nga gis ni moo nekkoon yoon bi gën a gaaw ndax am na ñoo xam ne tey ñi ngi woon feneen mais ñu doon rejoindre takku defar daaru tey ban message ngay lancé ñi nga xam ñi ngi ci yéen
côté yi te war a ñëw ànd nekk benn liggéey borom Darou Mouhty ngir ñu gën a am doole. waaw jërëjëf Mouhamed ci question bi nga posé muy question bu am solo question boo xamante si ni vraiment heure am jot na biñ ko laajee muy Darou Mouhty constaté nañ kuréel yu bëri juddu ñëpp nag am benn objectif liggéeyal borom Darou Mouhty mais ab liggéey buñ bëggee mu am beaucoup plus d'efficacité ak beaucoup plus d'efficience dañuy def benn synergie d'ensemble maanaam dañuy boole suñuy doole ndax li olof naan mbooloo mooy doole moom day wax ju dëgg ndax ñun ñëpp fu fekkee dañu am yéene liggéeyal borom Darou Mouhty ñun ñëpp suñu souci nekk changer xar kanamu daaru ñun ñëpp suñu souci nekk ci am ñaanu borom daaru day baax nag ñu daal di toog waxtaane ko jéem a def kuréel Serigne Abdou Samad Mbacké ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu Mbacké ca wér mi ngi ciy def liggéey bu am solo mi ngi ciy waxtaan ba tout récemment gis nañ daaru ca kaw ñëw indaale mbooloom mais aussi indaale fond de caisse bi mu yoroon di ko jokk si ci kuréel gi muy lu am solo tax ba léegi mission lay continuer tey jii beneen kuréel bu mel ni ànd liggéeyal daaru dinaa leen tudd parce que bokk naa ca sunu ñëwee say si fii même objectif bi amoon mooy continuer daaree borom daaru am na ñuy liggéey bu rafet ci dëkk bi ñooñu it suñu ñëwoon ñu ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci liggéey bi ndax ci daaru rek leen di jëfal borom daaru rek leen di jëfal suñu dikkee conserver même seen wenn statut loolu day gën a yombal liggéey bi day gën a baaxal liggéey bi te liggéey bi day gën a fës ndax soxna Bintu dafa wax ji am solo xam nga boo demee Touba doo fa dégg ànd defar Touba doo fa dégg Touba ca kanam mais Touba ca kanam rek ngay dégg doo fa déggaat beneen mouvement ca bokk na ci li leen may doole te ñun aussi suñu sañoon ñun taalibe borom Darou Mouhty yëpp ñu tënku ci benn say comme ni ko Serigne Abdou Samad wootee appel bi waaw kon daal Mouhamed di la wax ni rek daal maanaam kuréel yooyu yëpp daal ñi ngi leen di woo ci ñu boole yi boole xalaat yi def ko génn kuréel am na liggéey yu am solo ak waxtaan yu am solo yoo xamante si ni sëñ Abdou Khoudoss mi ngi ko ci waxtaan sëñ Modou mu sëñ Abbas di coordonnateur bi buy di sunu sëriñ nit ku am respect ku baax ku jox nit cër aussi mi ngi ciy waxtaan bu am solo ak kuréel yi donc ñuy ñaan suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci yeneen kuréel ci objectif bi di benn ñu du ñàkk ay jataay yoo xam ne dinañ ko amal ci fan yu néew ñun ak ña nekk ca bopp kuréel yooyu noonu ñu waxtaan xool naka la ñuy def ba kuréel yooyu yëpp nekk genn kuréel gi muy takku defar daaru loolu daal ay waxtaan am na ci ay démarches yu bari am na ci ñu ngi ci am yaakaar bu baax a baax ndax kàddu Serigne Samad yi ku ko ci dégg di nga xam ni kilifa mi ngi ciy wax ku bëgg lu baax mi ngi ciy wax koo xamante si ni loolu mooy intérêt daaru mi ngi ciy wax kon donc je pense que loolu mooy la meilleure formule que ñu yóbbu Darou Mouhty kenn ku nekk fi mu ko yéenee jërëjëf sëñ Mohamed. jërëjëf monsieur Ibrahima Khalil Fall ci leeru yam solo yooyu ci kuréel yi nga xam ñi ngi daaru ak initiative bi am muy boole lépp mu nekk benn di ci ñaanal sëñ Abdou Samad Mbacké moom Serigne Modou Balla ni ko waxee léegi ci taxawaay bu am solo bi def na ci yëfi kilifa wax na ci waxi kilifa bala sa yàlla na fanam guddi lool ci barke Serigne Touba. mu mel ni ñoo ngi ci njeextalu émission bi waaye bëggoon naa tamit ñu lancer appel Ibrahima Khalil ndax takku defar daaru mi ngi def liggéey bu am solo ab liggéey boo nee ba Serigne Abbas ñaan ci wax ci Serigne Bassirou Abdou Khoudoss ñaan ci wax ci lu jiitu loolu Serigne Bassirou Anta ñaan ci Serigne Khalil ñaan ci Serigne Cheikh Sey mi dénk dëkk bi ñaan ci di chef de village njabootu borom daaru gépp ñaan ci kon yooyu ñaan nu yem ca mais doo dagg carte kon loolu appel la kon Ibrahima Khalil pour tëj waxtaan wi ban appel ngay def ci population bi ak ñi dégg sa kàddu ci ñu jàpp ci liggéey bi ndax liggéey bu ndemee ba doomi borom daaru di xalifaam jàpp ci ay sëtam jàpp ci njaboot gépp jàpp ci kon ñun taal bi nan la war a def. waaw góor sëñ Mohamed wax nga lépp wax nga ko loolu rek ab soññe la képp ku yàggal borom Darou Mouhty sëriñ Abbas Mbacké di xalifaam ñu teg ub liggéey sëñ Abbas def ca ñaan def ca dooleem yow taalibe bi bul xaar bul xeeb bu yéem dawal nga ñëw loo am def ci ndax liggéey bi dem ndax kat liggéeyal borom Darou Mouhty war nañu ku dégg dëkk bii li ci Serigne Touba wax borom Darou Mouhty dëkk bi ñun bu nu faatoo fii lañ bëgg a des kenn ku nekk xam na ni li Serigne bi dig borom Darou Mouhty ca ku nu denc ci dëkk bi waaye liggéeyal borom Darou Mouhty jot na daw xelu lépp jot na ñu yombalal leen ko lool ci naka téeméeri dërëm par weer loolu bariwul bari na mais bu ko xeeb bu ko yéem kees yi ñuy teg boo rombee boo yemee sa juróom
dugalal boo yoree sa ñaar fukk dugalal carte barkeelu yi foo gis ni am na fa nga yor xéewal daggal bokkal ndax ëllëg kat ñun bëgg na noo dekkee ci kër Cerno Ibrahima ca Mouhamed jigéen ñi fii macha allah dañoo ñu takku ci liggéey bi lañ ñu ci am pas-pas la ñu ci am Pastef lañ di lancer foofu benn appel sunu yaay yi nga xamante si nii ñi ngi ci mbootaay yi maire mbootaay bu nga xam ni yaa ngi seetaan lii yaa ngi dégg sunu kaddu ñi ngi lay wax nga wax sa waa mbootaay ñu bokk inscrire mbootaay gi àllarba bu jot jigéen bu ne na natt ñaar fukk balaa weer wee dee danañ am lu ëpp 1000 francs mu jëm ci keesu borom Daaru Muxti muy la am solo loo xamante si ni méttiwut nga nekk fonctionnaire bu weer dee boo génnee ci fit sa banque rek nga dagg sa xéwal ci borom Daaru Muxti dugal 1000 francs am na nag borom taalibe borom daaru yoo xamante si ni yàlla dogal na mën nañ seen bopp ñi ngi leen di woo ci Al Muxti TV gi képp ku ci dégg suñ kàddu comme ni maam Thierno Nooré ni def dikk ak mbooloom dagg def ci addiyam ñu ngi ci woo képp kenn ku nekk bul xeeb bul yëmu fii ba milliard objectif yi ma leen waxoon li Touba ca kanam am comme objectif ñun moom lañ am comme objectif ci Daaru Muxti luñ ci am ci dëkk bi lay demaat ca dana dugg fu leer nit ñi daan ko gis compte yi ni Touba ca kanam di feesalee comptam compte Daaru Muxti loolu la ñu bëgg tamit mu feese noonu mbokk talibé yi di ci def di ci jëf ndax mën nañoo def maternité bi soxna si wax pour ñu tabax ko du dara ñaata maçon nekk Daaru Muxti maçon yëpp bu ñu xëyoon ciment beeg yëpp ñëw loolu du metti te dana nekk lu jàppandi bu doomi Daaru Muxti amul secteur booy jël ca doomu Daaru Muxti nekku fa loolu borom daaru loolu suñu borom may na ko kon ñi ngi woo ñëpp ñu jàpp ci def ci seen addiya def ci seen doole def ci seen xel ndax yéen ji rek lañ am di ci dox mais ay nit a ngi ci yoo xam ne xëy na amaana lii ñuy def ñoonu ko gën a man wala ko ñoonu ko gën a xam waaye ñoo ñëpp ñu ngi leen di woo soxla nañ seen xel soxla nañ seen xalaat soxla nañ seen doole ndaxte liggéey bi projet yi wax dëgg yàlla koppar a koy def kon nag ñi ngi wax ñi ñëpp ñu góorgóorlu ci carte barkeelu yi ak jërëjëf monsieur Ibrahima Khalil Fall chargé de la communication ci kuréel gi di Takku Defar Daaru ci waxtaan am solo woowu ak leeral yi ngeen indil ñu ngi lay sant baax di la gërëm nga wax lu am solo nag man damay wax ni képp ko waxoon ni su ma fekkoon jamono borom daaru miraas sama bopp jox su ma fekkoon jamono Serigne Moda Balla miraas sama bopp jox ko su ma fekkoon jamono Serigne Khoudoss mbaa Serigne Cheikh Khady miraas sama bopp jox ko Serigne Abbas woote na te Takku Defar Daaru moo woote kon képp koo xam ni denc nga juróom denc nga ñaar téeméer ba denc million bu ko yéem ndax lu am borom daaru kon ñu ngi ci woo ñëpp nag waaye di nuyu bu baax ni ko wax ni sànq Serigne ji gànnaar di koo xam ni passé fam ku ne xam na ko su ma ko tuddee nag tudd naa képp kuy kilifa te nekk ci biir kuréel gi waaye depuis suba la mi ñuy woo man sax woon ma téléphone di ma laaj fu émission bi toll kay ban heure la ak yooyu yëpp te liggéey maam rek ñor ko kon Serigne ji ñu ngi koy nuyu baax a baax di dellu di nuyu Serigne Modou Mbacke moom Serigne Abbas ak mbooleem njabootu Serigne Abbas gi mu bokk liggéey bi yëpp di nuyu commission yi yëpp bawunu kenn kon ni nga ko waxee léegi Ibrahima noonu la di nuyu kilifa yëpp nag di nuyu Serigne Cheikh Padel Mbacke moom Serigne Kosso Gànnaar moo it ci taxawaay bu am solo bi le président jiite ko ci xel mu rafet jiite ko ci liggéey bu rafet jiite ko ci engagement waaye liggéeyal maam borom daaru ñor ko ku ne gis engagement moom ñu ngi koy sant kon daal la ñuy def mooy jox Adjaratou Fatou Binetou Cissé mooy moo ti ci jigéen ñi su ma tëree jigéen ñi sama xel dana dem ci jigéen ju baax jàmbaare Adjaratou Fatou Binetou Diallo mooy it ñu ngi ko nuyu au passage di ko jàmbaare su ma ko nuyoon nuyu naa mboolem jigéen bu nekk ci biir Takku Defar Daaru kon Adjaratou Fatou Binetou Cissé ban message ngay lancé sa moromu soxna yi. waaw Mouhamed man message bi may lancé sama moromu jigéen ñi rek mooy ne lu ñëw lu nekk jigéen ñee ci man amul lu ñëw lu ne loo xamante ne jigéen manu ca kon nag jigéen ñi maa ngi leen di soññuwaat ñu takkuwaat bu baax a baax mbootaay jigéen foo ko wooyee jigéen ne dërëm yàlla xañu ko loolu ñi ngi ci mbootaay ñi ngi ci daayira yi ñi ngi ci kees yi ñi ngi ci yëpp foo dem jigéen ñaa fa man kon nag jigéen ñi nañ mënee ci foofu nañ ko mën a waaye ci kuréel gi boo amee sa 100 francs joxeel boo amee sa 500 joxeel boo amee sa 6000 nga dagg at mi joxeel bu ko xeeb te bu ko yéem tamit maa ngi leen ci soññ bu baax a baax affaire bi daal barigo la ci kaw mbartal boo tegee sa loxo mu dem boo tegu sa loxo mu dem kon nga la waa nañ ci teg suñu loxo mu dem ndaxte maam Thierno Birahim nag wax dëgg yàlla liggéeyal ko jot na wax dëgg yàlla jërëjëf Mouhamed. waaw jërëjëf sëñ Mouhamed ñi ngi nuyu ñëpp di nuyu sama sëriñ sëriñ Cheikhouna Mbacke moom sëriñ Khalil Mbacke moom sëriñ Moustapha May di sama bunt ci Thierno maam Thierno Ibrahima Fati di ko ñaanal loolu gudd fan ak wér
du nuyu sama yaay soxna Fall Seck di ko ñaanal yàlla na gudd fan lool te wér di nuyu soxna yi di nuyu soppe yëpp di wax ni rek numéro bi mooy numéro bi nga xamante si nii Orange Money la mooy Wave bi képp mbokk taalibe boo xamante si nii sa addiya bëgg nga ko si numéro bi mooy 77 449 47 16 77 449 47 16 numéro boobu Orange Money la mais tamit Wave la mbokki taalibe yi kees yi bàyyi leen ci xel daan ko teg ci boutique yi daan ko teg ci arrêt Jakarta yi daan ko teg ci arrêt saret yi daan ko teg ci daral yi fépp foo xam ne nit ñi daan fa dajaloo daan ko fa teg bu kenn xeeb bu kem yéenu heure boo ko yombee loo yor def ci borom daaru na la ko jaral kon mbokk yi loolu mooy kàddu yi nga xamante si nii ñu ngi koy tàggoo di sant bu wér a wér Al Mouhty TV ci commencé ko ca kaw ba ci suuf di sant aussi tamit sunu caméraman bi muy mbokk taalibe bu am passif ci liggéey bi ko am yéene ci li muy def vraiment ñu ngi koy sant parce que boobu ba léegi noppaluwut di sant di gërëm Mouhamed ndax lépp li nga wax ci yow rek la nekk ndax yow taalibe bu sëñ Modou Awa Balla nga Daaru Mouhty rek la ñor ngay wax lu baax di ko seede ci nit ñi ca loolu ngay wax ci nit ñi rek ñoo nekk ci yow parce que iñaan mënu ko ku rëy mënu ko donc yow tamit ñi ngi lay ñaanal fépp fi nga bëgg àgg ci sa liggéey yàlla na ko suñu borom def ci barkeeb sëñ Modou Awa Balla sa sëriñ di la ñaanal lii nga sumb ni yàlla na nga ci am lu kawe sa njort gis nañ taxawaay bi gis nañ yéene ji ñi ngi sant kilifa yi ak président mouvement bi ak coordonnateur bi yëpp cellule yëpp communication organisation sociale commission yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla na leen borom Daaru Mouhty dooleel kattanal leen ba lii ñu teg ñu fexe ba yóbbu ko foo xamante si nii soxna si dina am solo lool soxna Bintu ñu jox la kàddu gi. waaw jërëjëf sëñ Khalil Fall am na solo comme ni mu ko waxee rek ñoo ngi tàllal loxo ñëpp ubbi nañ suñu bunt tëjaluñ ko ma sàmba nii ma demba képp ku nga xamante ne nii bëgg ngaa tàbbal sa ñaq ci liggéey bii ci liggéey borom Daaru Mouhty bii ngir yàlla ak jëmi Sëriñ Tuubaa boo gisee koo ko jox kees yi mi ngi fépp marché jigéen ñi dugg marché boo ñëwee ci buntu marché ba moo nga fa boo amee sa juróom bul xeeb bul yéem bul def dara tàbbal ko ca mu dem ci liggéey borom daaru dina la jariñ fii te dina la jariñ fi ëllëg fañ jëm kon loolu la ñu am ci lu ñuy wax di gërëm ñëpp di gërëm Mohamed Lam ñu ngi lay gërëm di la ñaanal yàlla rek fi nga bëgg a àgg yàlla na nga fa àgg ci barke borom daaru kon jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen doon tàmm seen télévision mag bii di Al Mouhty TV gis ngeen émission bi tàmbali gi ba jeextal gi lépp jaar yoon ñuy sant sunu invité yi ñu invité woon nag di monsieur Khalil Fall chargé de la communication ci takk defar daaru waaye Adjaratou Fat Bint Cissé moom it yor social ba ci waxtaan wu am solo wi waaye itam di nuyu mboolem toute l' équipe de Al Mouhty TV en commençant par le directeur des programmes Serigne Cheikh Abdou Mbacké moom Serigne Bassirou Abdou Khoudous di ko ñaanal yàlla suñu borom guddaloo fanam di ko ñaanal yàlla suñu borom taxawal ko yàlla suñu borom kàttanal ko ba yéene ji mu am ci liggéeyal maamam à travers Darou Mouhty Al Mouhty TV yàlla defal ko ci ndam ak barke di nuyu Serigne Abo sama Serigne di nuyu njabootu borom Darou Mouhty gépp waaye nag di sant ak gërëm sama caméraman bu baax bi monsieur Mame Thierno Niane nga xam ni lii ñuy wax bu ngeen ko mënee dégg mbaa ngi mën koo gis ginnaaw ndimbalu yàlla ci moom la jaare muy ko yaru di ko disponible kon ñu ngi leen di sant mboolem Al Mouhty TV gépp fii la woon ci kër borom Darou Mouhty pour seen émission bi nga xam ni ki daloon waa takku defar daaru monsieur Khalil Ibrahima Fall ak Adjaratou Fat Bint Cissé seen présentateur Mohamed Lam di leen jox beneen di daggee ci beneen émission ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahi fiinil akdar ya allah safil baqa bihi li fika ya allah ya man lal amru ya man la sharika lahu وسيح وما لواءات لخفيك يا الله وجاتك اليوم يا